alxisaawu tàpp nag moom li wax naa wal xisaawu qatxul unsayayni maxa qiyaami zakari ida kaana laa yumni aw qatxu zakari aw xashafatuhu maxa baqaa'ilu unsayayni wa zaaka loolee laa yurjaa déeful yaakaar laxoo ñeel ko zawaalun ak deñ fa laysa fil xukmi déddi nekk ci àtte ba bii ci moom imhaalun genn muñal jàngoor yi dal jëkkër ji nii yett yi moom yaakaaruñ ca ne dana wér moo tax bu dalee jëkkër ja jigéen jëm ko séqal mooy seet bu nangoo toog seet moom rek ca noona baax na ñu bàyyi ca noona bu nanguwut àttakub daal di fase sëy ba mu daal di jeex foofu la ñuy wax ne nag moom ci boppam mooy fase waaye du wax jigéen ji ne ko faseel sa bopp moom lay wax naa fa ida sabata alxaybu walam yabqa fihi maqaalun lil maibi wa tammal ajalu liman ujjila la littadaawi walam yanja fihi dawaau tallaqa alxaakimu wala yufawidu laha altalaaqa huna ala almuxtaar wa qaala xiisa ya'muruha bi an tutalliqa nafsaha in shaat fil muxtaari jéemu wax dafa jublu xinda bunil qaasim ba ci saraa bi sax bi mu ne wala yufawidu laha at-talaaqa huna alal muxtaari xinda bunil qaasim moo ko tax di wax wa xaysu xaybu zawji foofi xam ni sikkus jëkkër ja bi i'tiraadin nekk na ci ak tële aw barasin wala siti waqiima te taxaweef hindal qaadi fa aji àtte ja ajjalahoo kon mu àppal ko ilaa tamaami aamin ba jamatug at kadaaka naka noone itam fil junooni ca ndof ga wal juusaami ak ngaana ga wa yaxkum dana àtte baxda saa ci gannaaw lii bi talaaxi ca pasema in xoddima ndéem ñàkkeef na albur u wér ga xal itlaaxi ca boyal ga jëkkër ji dafa bokk ci sikk ya koy dal tële maanaam sawukaay ba ñàkk a jóg sawukaay ba ñàkk a jóg ñu koy wax tële sikk la waaye su dalee góor gi te mësta jote soxna sa benn yoon dañ koy may diiru at ndax mu faju ba xam dana wéram ndéet su yàlla dogalee mu wér ci biir at ma kon baax na su at ma matee nag te wérut jigéen jaay seet bu ko neexee mu toog séy moom ca noonu bu ko neexee itam daal di koy fase àttekat bi fase ko mu daal di dem ba tey ngaana wala ak ndof wala siti bu ko jigéen ji xamee ci jëkkëram dañuy wax jëkkër ja mu faju lu tolloog diiru at ba xam dana wéram ndéet ba tey moom itam bu fekkee at ma mat na te wérut soxna saay seet bu nangoo toog ak moom ci sëy bu baax na bu bëggul nag na nga wut a toog ak moom ñu fase ko wal xabdu jaam bu góor ba kal ahraari mi ngi mel ne ki gor ya fil asaxi ci wax ja gën a wér waxi la waxees na ne bis tashtiiri nekk na ci xaajale at ma ka zihaar yi ni ki zihaar jëkkër ja bu doonee jaam am nañu ne su tëlee wala mu amee ngaana wala siti wala ndof biñ ko dee may dele ngir mu faju dañ koy may at ne gor ndax ne dañu rëdd yi bu dee ci gor ak bu dee ci jaam ñooyemoo rek dañ koy may lu toll ne li ñuy may gor am ñu ne déedéet dañ koy jàppe ne atte ba ca zihaar dafa tudd rek ak zihaar waaye daa mel ne boo xoon atte ba ca al ilaa giñ al ilaa mooy jëkkër ji waat ne du joteeg soxnaam te wax dele boo xam ne yoon mayu ko ko foofu dañ koy teqale gor ak jaam waxal gor ne yeenti weer la sañ suñu ko weesu ne jaam nag xaaj ba yaari weer la sañawaat du ko joteeg soxnaam suñu ko weesu am ñu ne foofa nañ fa mayee jaam ba genn wàllu gor fii itam jaam bi
ñu ko dee may dele ci mu faju kenn ci yenti xeeti jàngoro yi dañ ko may genn wàllu at dañ ko may at mu mat sëkk bu dee ci xel nag moom daa mel ne mayen ko at mu mat sëkk moo gën a jaadu wa ajalu nisaa'i àppub jigéen ña kar rijaali ñu mel ne góor ña fi haadihi talaasati adwaay ci yile yetti jàngoro daa waxoon feene ak ndof ak ngaanaak siti bu dalee jëkkër ja dañ koy àppal dele am at ndax mu faju ba xam dina waram ndéet fekk loolu nag bu doon jigéen it noonu la jigéen ju ak ndof feeñu wala ngaana mbaa siti dal ko dañ koo may diiru at mu faju ba xam dina waram ndéet su at ma matee nag te war baax na boorut bu neexee jëkkëram mu tàggoog moom wala yàquunu du nekk al ajalu àpp ba lahunna di leen ñeel fi siwaaha ci yur loo illaa ma dara la nga xam ne yaraa dana ko gis al mu ajjilu aji àppale ja muy àttekat ba jigéen bu amee sikk soo xam ne yaakaar nañ ni ko fajoo mu wér àttekat baay seet rek la ba mu koy may na muy tollu waaye téerit moom du ko rëdd lu àttekat ba seet ba may ko ca faju ga rek baax na waaye bu dee yetti jàngoro yi moom ak ndof ak ngaanaak siti moom góor ak jigéen ja ñoo ci yemoo ku ko ci amee rek dañ lay may deleb at nga faju ba xam na nga yërëm ndéet yum naxu def na aaye almabruusu yàlla teg siti wal majzuumu ak kañu ngaanaal mooy ko yàlla teg ngaana min binaa'ihi wéetam nga ak soxnaam ba bël junooni ak boroomu ndof astabin na nga birlu na nga leerlu daaneel woy la bu soxna si xamee ne jëkkëram jiikat amee na siti wala ngaana wala ak ndof te yoon wax ne day may jëkkër ji buru at mu faju boo xam dana yërëm déet bu fekkee jëkkër ja tutoona wéet ak soxna sax su bëggee wéet ak moom dañ koy wax ne ko déedéet ndax dañuy bañ nga wàllu ko dee ndofu gi tam dañuy bañ nga gaañ ko naaw bu wéeteeg moom ba noppi itam war a faju nag siti wala ngaana wala ndofit bu bëggee ñu bàyyi ko soxnaam dañ koy wax déedéet dee ndof gi moom dis ko nangu ndax bañ mu gaañ ko dee ngaana ga mbaa siti ka te mu amee xet gu naqari guy lor soxna sa itam dañ koy wax ne ko déedéet fajul rek ba wér fajul rek ba xam lu ci yàlla dogal da nga wëram doo wér des nag ki nga xam ne dafa tële ci joteeg soxnaam kooku rek la ñuy bàyyi nekk soxna sa wazo tiraadin doomu tële wax dafa moom rek dañ yum naa addeefu ko tere tële ki moom dañ ko bàyyi soxnaam diir bi nga xam ne ci lay faju xoo moom musaddaxun ku ñu dëggalal la isama noosi a ndéem xëccoom teef naag moom soxna si waxee ne jëkkëram ji dafa tële kër ja weddi ko ne tëlewut nañu ne aajowoo mu waat jëkkër ja doora nangu ay waxam ne tëlewut nañu ne du ci waatante jooju dañu ànd ñu sukkandikoo mu wax naa wa in iddahati zawjatu ala zawjiha al i'tirada wa ankara huwa dhalika fa huwa musaddaqun qiila bil yamini wa qiila bila yaminin wa huwa al mu'tamad yaqul ndéem dafa wax ne watitu daal naa maanaam jote na maag soxna si sunaa al amadi ci biir diir ba qawluhu kon waxam ja mu'tamadun lu ñu sukkandikoo la maxal yamini bu àndee ngiñ liñ ko mayoon moom mi tële
paju ba xam dana wéram déet gis nga ñi ngi ko bàyyi soxnaam waxee ne jote naag soxna si te man koo waat boole ci jàpp ne wax na dëgg mooy wa in i'tarafa i'tiraadi wa ujjila sanatan waddaha isaabataha asna al ajal ankarat hiya tuddiqa bi yamini tumnahu def na te al infaaqa dundal ga man soxna sa nga xam ne lam tadxul wéetul ak jëkkëram in talabat fu ndéem sàkku na ko fi xilaalil ajali ci biir àpp ba gi nga xam ne daana siti wala ndof da koo daloon neen ko at mu faju waxoon ne gi wéet ak soxna sa dañ ko koy aaye muy leeral fii ne nag moomee kon soxna sa du ci mën a laaj dund ci këram bañu te joxe ak dund te joteeg moom waaye yoon ci boppam moo ko aaye teeg moom ko soxna sa du saña laaj ab dund moom lay wax naa wa zawjaatul majnuuni wal ajzami wal abrasi idam tana'na min ad-duxuuli ujjila aswaajuhunna sanatan yumna'na min al-infaaqi alayhinna muddatal ajal wa zawjatul mu'taradi laha nafaqatu ba'da ad-duxuuli wa qablahu in talabathu lid-duxuuli wa kaza zawjatul majnuuni wa man ma'ahu idha da'athu lid-duxuuli aw kaana ad-duxuulu xaasilan wa lam tamna nafsaha minhu lée moom séeréet ak soxnaam rek war di ko jox dund ndax moom kenn du ko aaye soxnaam dañ koy bàyyeeg moom nag ka amee ngaana wala siti wala ndof dañuy aaye jëkkëram ne ko doo dem ci sa soxna di ko gaañ ba di ko lor moom itam nag wuuta laaj dund ni saa bu waxe nag soxna si buntuut awoo jëkkër ja joteeg moom na sañ a laaj ab dund ba it bu fekkoon na ñu wéet ba noppi aywul boppam jëkkëram joojee bat kon dana sañ a laaj dund ay bu sikk sa fi rijaali ca góor ña ardu delloo ga te ay yana ràññikoona bi ci moom min qablil binaa ci njëkk wéet ga wa baadahoo ak ca gannaawam attiraadan te ak tële kaan goog am na baadama daxala ci gannaaw bam wéetee walti ak laal ga maanaam ak jote ga min hu tukkee ci góor ga xabu jortu ko sax la muy am maratan benn yoon rekk dafa wax ne bu fekkee ne góor gi moo ami sikk moom sikk sa koy may soxna si la am dañ ko mayee soxna si la ba noppi su moom saa yu ko neexee rek ak génn ci sëy ba muy sikk sa rek te neexu ko yaa daal di génn ba nag tële rek de mooy loo xam ne fekkee ne moo dal jëkkëram waaye fekk na jëkk ja wéet ak moom ba joteeg moom doon di sax benn yoon képp la joteeg moom it ba bu ko lee feeñoo itam parce que muñ rek yàllaa ko nattoo loola waaye mën a ci sëy ba rek daal di dem te li ñu wax kay may dele at bu fekkee ne mayee soxna si bu teg moom tëli feeñ tëli benn yoon waaye su xasee man benn yoon moom lu yàgg-yàgg su du mën a génn ca sëy ba xanaa rek jëkkër jaay seet ba xam ne kët lor la ci soxnaam mu jekki-jekki may ko baatam jéggal ko wala soxna sa wala bëtiku fay ko alal konteeg moom rek
ليس رانا يعني أن العيب الموجود في الرجال سواء حدث بعد الحقد أو كان موجودا قبله أو حدث بعد البناء، فإن الخيار للزوجة إن شاءت ردته إن شاءت بقيت معه، إلا الاعتراض بعد الدخول والوضع ولو مرة فلا كلام لها، ولو خشية الحنة موي نجالو وهي مصيبة نزلت بها يلزم الصبر والتسليم لقضاء الله تعالى. للاعتراض بعد الدخول والوطي ولو مرة الجب والقساء إذا لم تسبب فيهما، وأما إذا تسبب فيهما فلها الخيار، ويحمل على إرادة الإضرار بها. ñoom ci gannaaw bi jëkkër ji wéeteeg soxnaam ba joteeg moom ba noppi doonte benn yoon la, soxna day muñ rek xam ne loolu dogal baa galoon njaaloo ci ñàkk ga jote it saña génn ci sëy ba, jëkkëram fase ko mbaa mu fay alal ñu tàggoo. mu ne ba tey nag bu jëkkër ji joteeg soxnaam doonte benn yoon la goon yàllaam ak sawukaayam mbaa ñu tàpp ko itam, waaye moom du ci coobareem dogal baa rek wax na sa du sañ a génn ci sëy ba, jëkk seet jéggal ko mbaa mu fay alal rek. bu fekkee ne nag bañ jotee noonu góor ga moo la ko dal mel ni jekki-jekki dagg kaayam ak yàllaam, wala mu jekki-jekki tàpp boppam jàpp ne kon daa bëgg lor soxna si, koo soxari rek kon xëy soxna sa mu génn ca sëy ba. ju jëkkër ja yu raddu def na ko delloo bil qadimi ci sikk suy aji yàgg mak su jiitu maye ga, wal katiri ak aji bari ja, wal xaadisi ak aji yees ja, wal yasiri ak aji néew ja. jëkkër moom ci sikk yooyu dalee daa jiitu ñu koy may soxna si, moo xam gannaaw buñ ko mayee la ba noppi woon léegi da nga ci boole moo xam sikk sa dafa néew moo xam daa bari, moom bu ko neexee rek dal di génn ca sëy ba. kon sikk yi nga dégg ñu tudd ko ba muy dal kooka sëy bi moom góor gaa bu dee jigéen jaa dana sañ a génn ci sëy ba nda ko xamee dal ni neexuma te taxaw temm ci génn. hadisa barasin ndare weesi mandarin suñ ñéewal walaaxa déet pase min hu ci moom fil mashhuri ci lañu siiwee. kër ja moom sikk sa ko dal mu ñëw mu bari mu yow mu bañ a yàgg ñoo ci yemoo, bu neexee soxna sa mu génn ci sëy ba rek ku muy siti boo xam ne amul solo. yéene ñu passé sëy ba noppi la jëkkër ja amee siti boo xam ne amul solo bu woon sa te du sañ a génn ca sëy ba. moo tax mu na illaa xaadisa barasin qalilin la raihata fihi tadurru bi zawjati fala xiyaara fihi ala al mashhuri. tun moom du sañ a delloo tàggoo moom bi saxin ci aji jiitu li xaq di ñeel fasam nga waxoo moom aafatun ab gàkk la ñeel jëkkër min baadihi ci gannaawam, mooy ci gannaaw fas ga gannaaw maye ga. wax na ba noppi nag sikk sa door a feeñ ca soxna sa, kooku day muñ rek ji xam ni yàllaa ko nattoo
ko neexee nag mu fa ndax fase moom yàllaa ko teg ci loxol jëkkër génn ci sëy ba daal sikk soosee nekkoon ca soxna sa njëkk ñu ko koy may laata ñu ko koy may fekk na soxna si amee woon ak ndof wala ngaana wala siti bu fekkee ne dañ koo may soxna ba noppi gannaaw dox door koo feeñu wala siti moom jëkkër sañu wax ne day génn ci sëy bi neexe déedéet moom kay te muy xam ne yàllaa ko nattoo wala neexee fase bu fasee nag te fitu te wéet ak moom it dana joxe genn wàllu can yow moo war bu ca noppi door a fase nag moom ku ne xam na ne can gu mat sëkk lay joxe ci àtte bi yoon islaam def na fi lool ndax xam nga nem jëkkër moom sañu sañe muy génn ci sëy ba saa yu ko neexee ko ne kon ci lam fekkee gannaaw may gi la moom ñu génn rek ni bàyyi naa sëy bi boo bëgg nag fase boo sañu génn rek dem soxna si moom ndegam amul sañ-sañu fase boppam tàggu jëkkëram dañ ko buñ lam jëkkër naaw ba nag feeñu ko bu la neexee sëy ba dara ndax ndew sañu fase sa bopp may rek lu mayee jëkkër ba noppi xamoo ci woon genn ndof xaw maye ga la ndof feeñ te bu la neex yow soxna si nga génn ci sëy ba bu la neexee itam nag nga rek muñ war loog sowukaay ba daawul farji mooy jàngoroy bay fi nisaay ci jigéen ña kal xar niki béjjén wal xafali aku xooxaan wal ifraay aku xëttaloo sowukaay moom góor da koy wétaleel jigéen wax na bu dee góor lu muy doon muy door a wax nag bu dee jigéen jàngoro ñu xamoon daal ci yee jamono muy dal ci sawukaayu jigéen sawuka maaroo taqaloo nga xam ne na joteeg moom ndax sawukaay ba du am fu mu dugg la wala fañ war a joteeg moom yàlla safa lu mel ni béjjën mooy kalqi ji mu wax wala jigi amee xooxaan gu mel ne góor ne itam sawukaayu jigéen ji di génne puurit mu bare bare dañ koo firee rek jigéen ja am xooxaan gu mel ne gii dal góor al ifdaaw nag gëndaloo teloo mooy war a dox diggante fañ war a joteeg moom ak taw may génne farqiloo benn yoon dara jaaru fa amul baaraas bu leen teqale yooyu mooy xam ne bu amee ci jigéen ja ku góor ga yëgee te neexu ko mënu ko wéyaale bu ko neexee génn ca sëy ba moom lay wax yaani an ratqa wa huwa insidaadu mahallil wati bi hays laa yumkinu maahu lwatu wal qarnu wa huwa shay'un yushbihu kaati yambutu fi mahallil wati wal xafalu shay'un ud rajuli min arrashi seet wal ifdu huwa atu mahallil jimaahi bi mahall bawli bi izaalati alhaajisi arraqiqi baynahuma il uyuubu al arbatu muxtasatun binnisaai yaxni an rajale ji dafa fisul ci niñ jànge saraa bi waaye naa xam ci yow fa yasbutu
للزوج القيام بواحد منها إن كان سابقا على العقد وبقى من فربأة البحر daa wax xeet yi mooy nekk ci sawukaayu jigéen ni ñu ko waxe woon léegi li ci nag ay góor gi bu yëgee te mënu koo muñ rek bu ko neexee ni ci sëy ba kenn du ko topp dara bu mayee soxna si ba nopp nag kenn ci door koo feeñu rek la bu ko neexee fase tu sañ a jékki-jékki ni génn naa ci sëy bi dal ciy génn ak loxoy neen ak beneen sikki bukk ci sikki jigéen ci sawukaay ba teexu ko mooy albaxaru xees ga albaxaru xeeñaay ba maanaam sawukaay jigéen ci xeeñ xeet gu naqari goo xam ne neexute jaxasool yoo bi almushtarakati alxadiyatatu wa hiya xuduusul gaaiti xindal jimaahi naaw tuuti ci ki bokk ñoom ñaar ku ne mën na laa dal tojle maanaam buñ dee jotee am jëkk yu génne xayta raddu defu ko sañ a delloo ngumba waa chalolin du caa génnu làggi wa nax yi ak lu mel ne moom illa shartin dara ci sart yum tasalu boobu def na ko topp lu nga jàngoon ba weesu ko ñu sikk bu jigéen ji amee boo xam ne ba foogutoon rek waaye sart mu fekk ko ca ba li muy rëy rëy mbaa lafañ mbaa màggat fekkee ni jëkkër ji ba foogutoon rek waaye sart ni kiñ may bu mu gumba mbaa bu mu paralysé mbaa ñu may ko nag bett ko yooyu am ci génn ci sëy ba rek noonu del woonam bu ko neexee fase jëkki ne day bàyyi fekkee ko sartoon nag ne bu mu mba mbaa bu mu lafañ mbaa bu mu laaj gi mbaa bu mu màggat ak bu mu na xees sart ko bu leer a leer mu sartoon kon moom dana si génn ci sëy ba waaye nag fon rek ne yooyu amu ci mu bet ko far yooyu am ca moom du tax mu sañ a génn ci sëy ba bu ko nekk fase ndax góor moom loxoom wal turaddu azawjatu bi xayri loobi almutaqaddimati ka an wajadaha xamyaa aw muqxadatan aw musinnatan jiddan aw sawdaa il bi sharti salaamati min dalika fa sharata assalaamata min dalika wa xayrihi min makrahuhu nufuusu fa shartuhu macmalun bihi wa muttaba jë xaysu lam yajidha foo xam ne fekku ko bikran muy xiik la ji lu sañ a deltu gannaaw istiraatin ndara ci ak sart xodran ak xiit mooy ak ndal gu nekk ca sawukaay wa mooy alxu malam yusil li feet dañalut xodra ndawam nga ab sëy muktatamun ba di duñ nëbbu far raddu kon delloo ga mustabaaxum lu ñu dagan lu la albi ak alxabraawu lu ci nekk dañ koy firi xiik waaye bu dee ci fiq moom dañu wutee ndax alxabraawu mooy koo xam ne yàlla binde sawukaayam caa nekk bukura nag moom bu ca taw ga nekkut waaye la bu ab bu wér mbaa si bu